li moy bëgg bëgg Seigne Moustapha loolu kenn mënu ko lay gis nga Moustarchid bu ne bo taxawé sa taxaway chef de coordination du la bloqué té itam dafa am lo xamni Serigne Habib tuddunako dey na ko Serigne bi sax noté nako xamane dina ci ñew jamono boba ak légui warna mat fukki at mas nano wo mangi tok suñu mbokk Bilipay Moussa Guey mën nu xam nga luma bëgg ci yeen ca derkale ñu ni ko ha te boba jotam ñakagul kom ni leg leg man mi dina ko wër ba damay mujju jëw yi mako ci jëw damay xam ni dina ko deg waye deg gi la ci bëgg ndax su ko déggé saraxma waye lélé mu deg ko juñjuma wan man ni ma deg na ko waye da koy tan xam na mais boba bam nuy wax bi boba jotam melagul ni muninu ma ngi len di ñaan kenn ku ci nek ci yeen nama formel fukk ca lamu yaakar ni ni man nako liggey ci walu gi fi fukki at na nga taxaw yow gennel ma fukki khalifa mbay wax ni ni bili na nga taxaw gennel ma fukki bili wax Moussa Guey ni ko na nga taxaw gennel ma fukki Moussa Guey pourtant boba joxe won na ci ay responsabilité mais boba xamna ni ni jamono ngi ñew amna lo xamni ni ngeen ko mané ak ni mu leen yombé dootu leen yomb suko défé nak ku taxawu nak ay nit bañu yegg fofu problème de relève bobu lenn lay ñaan moy ñiñu wara relever nañu nangu mais ñi wara relever itam buñu ko défé passion parce que ittaqu nasihatan tajurru adawa amna no xamni ni boko waxé nit dang koy wanniko li manato ko capable pour def ko man nga reylo nit serigne cheikh la deg muy wax ni ni yeen talibé ma ngi len di ñaan bu len reylo sang yi segam nak ab sang ci bopam mo meuna am ak rey waxatuma lak njabot té dafa am 10 secondes inshallah dafa am méthode bu yonenté Allah Ibrahim jëfëndiko won ak ay bayam dañu taxaw ba mu xolé ba xamni ni li ñuy jaamu du waja de len ni nañ len jaamu jant bi ndax mo gëna kawé ñu and ba jant ba duggé mën len ak dugg na dé té nak kuy dugg mato yalla wër wa dugg mëni matul yalla bidiw dugg mëni matul yalla xam nga ñi indi na seen attention bañu xamni ni ñi matuñu yalla mu sok leena wax nak ni len nañ len andando dem jaamu ju lool suko défé ñi nga xamni ni dañuy relevé itam té top ci ginnaw ay responsable nañu ñëwinu rek xamal nit ñi ni dañ leena wara relevé ndax kenn kuy wañi say at xam sa responsabilité xam nga lo xamni ni manon nga ko te am jamono bo xam do ko man serigne bi firil nañu ko jangal nu ko ba lolou motax mu wax ni ni nan encadrer kade yi man tan na ci tiwawan ay kade yo xamni ni ma ngi len don former ci walu pass pass ak walu jangale ci seen bir jot na ci egg ci waxtan ak ñom ba len di wax ni len diw na nga gor gor lu ci japp ni ni war nga nek chef de coordination euleuk ko xam nak ni ni sa xel egg na fofu xam nga ni ni amna lo xamni ni soko yore tam diko doxal jamono day ñew inshallah parce que amna lo xam duñ ko tuddu fi ci jamono bi ci jotaay bi mais kilifa gi nu yalla bolel amna fo xamni ni su fa yegge li nu min ci mom xamoni ni lol ci bopam day dag nu ñi nekkon nak mom ci daara je noko xam bu boba nak amna lo xamni ku ko tan japp ko yaakar ni ni lol rek nga wara meuna liggey ak sa kilifa di nga dem ba passé mbir ba nopi nek ci di yengi té lola nak du tektale ni ni yek nga ku sa kilifa di yek da nga yek té ma len xamal ni insha allah rabbul izzati mbubu responsable moral bi nu ko miné da koy summi ji sol benen mbubu ci cadre talibé cheikh bu boba nak amna ko xamni ni dañ fa wara yek motax nañ ko préparer ci walu go xamni relève lay doon bu boba mu am fu mu toll nu ni tam tabarakallah suñu njabot am fu mu toll mission bi continuer lolu dal mo nekkon lo xamni ni dama ci doon insister ngeen ballu wax ci déborder gi nu déborder sax ci minute yi ni joxone té kilifa gi balnu ak itam ci yëkëti bi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa ngi jëre jëf xamna ñaari intervenant ñoo ci def mu ñaari fi ñaari kilifa yi mu am lu ñu bëggoon ñu may ñu wax ba xamna ñu buñu waxe ba paré kenn dootul déglo té ay information la bi fi jëk moy wa secrétariat bi ñoo ñu ko yobbal té neñ ñu ngi jéggal ci képp ko xamne amon nga yéene nga téla sa carte tu ñëwul waye ñu xamne contraire horaire mo def lool té yëf yi pendant 8 jours la benen bi ki def moy xeyna li ñu xamne suba journée cellule féminine na cellule père cellule mère ñu wax na ñi ñëw 9h30 pour que quand même xalaat yi di gën di bari defaat bi gëna yomb benen bi ki def moy
xamna dañuy miné ci table yu melni su amé président de séance bi def recommandation wala systématiser point de vue wayé na jotaay bi ni mu démé comme mom ay djungu rek ay njabot lañu liñ ñi wax lañu mëna jotalé té kilifa yañ suñu biir dañuy japp dé xéna ñom suñu waxé ci seen biir wax moy gëna fëssé recommandation té moy gëna dëppo seen yéne ak seen objectif motax duñu def recommandation yi kon ñu jox kaddu bu suñu bokk seigne abib aha mom faf na ñu ko kon ñu jox ko seigne suñu responsable moral mom mu jël kaddu en bal Assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi len di balu ndax naj na ba nopp te choona yi bari na way lu bax la tuddu te seigne cheikh masna deg mu wax ni amna lo xamni dundé ko mo gën dundé ñam mu melni nak pour man liggéey bi toujours dama koy suivre limay nek sen responsable moral motax buñ mané na ñu na tok ci kaw mané dédé parce que tay élève la damay jang dama tok fi déglu dama am xalaat itam ma wax ci naam itam ma am xalaat ci lenn fekk keneen lamu wax mo gëna am solo lama wax loolu itam ci biir liggéey bi la bok mu melni nak li fi déroulé yépp ci communication yiñ fi déglu concerne la décentralisation ba ñëw ci organisation ba ñëw ci technique ba ñëw ci sécurité ak wa santé liñ ci wax yépp dafa am rek ay quelques xalaat parce que lu nekk itam ni ko Serigne Habib waxe forme bi amna solo mais fond bi itam amna solo te man toujours dama mas di bëgg lu ne ba la ñuy jëm ci accessoire yi ñu dem ci roox ba mu melni nak comme niko serigne waxe rek fañu commencer liguey bi ba fi mu téré ci dafa melni lo jangul tarixam do ko meuna jariño do ca meuna jariñe dama bëgg ngeen gëm ni tour wi mo tuddu al mustarshidin wal mustarshidat tour wi waye budé jëf bi fi jëf yu bax yépp dello rek la del SBN Morshid yeen ñi abonné gul abonné leen gaw ba salé kulus notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Morshid votre satisfaction est notre fierté.